Wa barakatuh ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen bal di ñaan suñu borom bo leen diggal inshallah di am mbékté mu yaatu téw gi ñi téw yitaay bi ci gan bu tedd gi dafa melni suñu baay bi téw di baay njaay bu téwé rek melni téwale la ñëpp ndax moy suñu baay ñun ñëpp fa day rafet kenn ku ci nekk nak bay ci ité ñew and ak yeen bis bi ndax olam da fay wax ne ki ko xébal bisam xébalu kilifam rek ah togn ko deug motax ñun ñoo bokk réew ma bokk xibla bokk alquran bokk sallallahu alayhi wasallam kon li war suñu digënde moy da rafet lan de ko bokk na ci ak rafetal lan de ay julit buñu nekké buñu amé xéx xéw bané xandugo buñu amé sawat andugo kon sëriñ mi ngi lay dal di ñaan suñu borom defal la tawfiq defal la jamm defal la xéewal ngi la sérel ni mbokk yi nga xamné ñoo fi nekk ak ñun ñu bokk ak ñoom diiné ji suñu mbokk ñaseen yi ak suñu mbokk di jaar ñoom suñu rujju di ko nuyu baax digënté bu rafet rafet lañuy doxal suñu digënté ñom donte nak lég lég mata di doomu adama xeyna japp ñu wala japp kenn ñun moom def jëf jo xamné jëf doomu adama la waye nak ñi ngi neen nga ñaanal ñu du ñaanal leen suñu borom gëna saxal and bi defal ñu jamm fi ñu ne defal ñu suñu rew ba andi bi nga xam non lañ ko andé ni mu rafété suñu borom ko ngi saxal barke bi nabi sallallahu alayhi wasallam kon kaddu yi dama na guddu ñoo ngi wacc fofu kaddu yi kaddu yi séralé won nak ak kaddu yi sant la xamal né wa daaira muhaddamatul amda bu Touba Sampolo buñ fi téwé ñun dongu melni ñom ñëpp téw nañ ñoo ngi sant nak kaddu mi nga xamné moy jité mbolo mi di sant mbolam ko fi téw di ñaan tang yi fi ñëwé ba ñu ñibé yalla nako suñu mbodam def ay yew tasara ñuko moy ay xewul yu bari bari bi jahi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa alayhi salam wa rahmatullah.